donc mu ngi noonu Amérique la bagage yi di jógee képp ko si bëgg mu ngi foofu sa Zac Mbao yéen ñi nekk Kër Massar Pikine Thiaroye Yëmbal bagage yi directement États-Unis la jógee Amérique la jógee bagage yu baax la wax dëgg fa yàlla boutique bee ngi foofu boutique bi mu ngi tudd boutique America donc mu ngi noonu Galam Baye Diamo mu ngi noonu donc ñu ngi lay jaajëfal beneen yoon dina gën a yaatu incha allah allez numéro bee ngi noonu insisté leen ci numéro bi jërëjëf merci beaucoup allez on continue si dans la joie et la bonne humeur Mamy Cobra yow foofu la yaa ngi Thiès wala yaa ngi Dakar. maa ngi nii Dakar tubaarikàlla macha allah ñu takk ma joxuma wargal ma daal di tuur deretu yaara maa ngi nii toog di sëy tontokali maa ngi nii almadi tubaarikàlla macha allah. fan yii li ngay génn bëri na de sànq daa mel ni taalaan nga laay di wax rek looy wax. waa tontokali nag yaa yëngal géem bi nag géem bi yëngu nag tubaarikàlla sama baay ji. xale yi tapote leen laay fi tonton Pambay nuyu naa la nawle nuyu naa la ci lan ngeen nekk ku doon nelaw nag. Mamy nag dimbali ñu rek guerre bi jeex na dimbali ñu rek. moom ku muy geeral. geeru te kenn damaa ñëw nuyoo la waaw da ngaa ñëw nuyoo waaw kay doy na sëkk. waaw damaa namm Pape Mbaye namm nawle yi namm leen lan ngeen may jéegu sëykat naa la ma chérie d'amour. tubaarikàlla jéegu sëykat bi nga xam ne tubaarikàlla macha allah dañ koo takk jox ko wargal bu doy tuur deretu yaaram ndayam laabaan ko fajar tegul ndayam gàcce ay photom newul ci réew mi laaw la cat laaw la ma laamin laaw la ma bët bu ay taraw diis sëgam affiche yeeg pano yi tonton Pambaay tonton Kaliphone sëgam affiche yeeg pano yi ñoo mën a nekk ci mbedd yi ku romb gis sakkawtumala ak sa boss lii dafa neex yow man mi ko da ngay ngénte damay ngénte inshallah bu neexee yàlla damay bàyyi ba nawet bi wàcc nag ba dëmb yëpp daal di nelaw kañ ngay ngénte tontu yow tonton Kaliphone maa fi sëy bu baax tubaarikàlla macha allah am fi jëkkër waaw mu ñëw dajji potomeo bi ndax damaa nekk xale bu woddu am jom am fulla am war ngaa tudd sa potomeo fii ci TikTok bi lay la sama laabaan amul ajaratu rox wax na ci àdduna wax na ci ndax man xam na ne xale bu képp sama awra laa loolu de am na solo it waaw macha allah tubaarikàlla ma jur fi doom joo xam ne moo raw mbere mbese 5 mois et quelque la xam naa parfois nit ñi dañuy jaawale ndax bis yee gaaw laaw la cat laaw la ma laami ndax xam nga damaa neex a ñee ilaha illallah laaw la cat fi mu toll nii tubaarikàlla waaj leen junj ba rëkk na jàmbaaray waaj bu nawet bi wàccee jàmm rëtëmbal puissance daal përse fii di dox li doy doy nga bëgg xaw ma ngente woo ba pare. ngenteegu ma ngente yow xam nga ni mami ci lu mu nekk day am biru tonton Pape tonton Kaliphone. waaw. laa ilaaha illallaah man borom caq laa sama nday borom caq la sama nday mami seerul dara mi ngi nee toog jóoba jubbaa jóob sa la jóor jóob bi mi seerul dara ci réew mi def ma fi dara rombo benn photo sama photo ne ca palmarès bu baax bi rek. léegi looy jaay yow loo andi. jaay damaa ñëw ambiance dama leen a nam kon ba ci kanam. boo ambiance fekk fi Mbathio Ndiaye doo ko ne Mbathio Ndiaye bonjour. tonton Kali je suis sage à ma place xale bu jëkkëram nopp teg ko ci kër di ko dundal. yéen seen affaire yi xanaa dafa am problème entre vous. déedéet tonton Kali man dama la nam aw ma droit ñëw yëg sa live. moo tax ma yëgal la. xam nga boo defee demande bu ma la jëlul yaa def demande man woowu ma mais boo defee demande jëluma la day mel ni man bëgguma la jël sama live te yàgg naa la jël déedéet ndax dama la nam ndax réew mi fi mu toll nii tubaarikàlla macha allah yaa fi ne te dama nekk xale boo xam ne zéro faute réew mi sama benn affiche newul ci TikTok yeeg internet yi déedéet soo tapé xam nga luy ñëw 843 39 42 waa léegi boo jënd si saagi Mbathio yi saagi Mbathio di jaay doo si jënd maa fi man de damaa waaru man dëkk bi jaxasoo la affaire jigéen ñi lii yéen lii mbaa jàmm la Mamy Cobra yow nii lañ lay bàyyee daango na mboj mbaay waaw yow Mbathio Ndiaye dafa exposé Mamy mbaa tool ni boutique bi la exposé di jaay man dama ragal ni Mamy la ñu génne ca Mame Ndiaye principal dañ koo transféré ci moom xanaa ñoom ñaar est-ce que du dañoo laale te pourtant barki démb rek. ba maa nekkee si yow maa nee na mooy Sandria mbaa Mamy bi ay gis nga mbaa ñii doo doon nag ñii sénégalais la ñuy foowee sëñ Pape kaay ma nampal la. waaw sénégalais la ñuy foowee. barki démb ba Mbathio nekkee si difficulté Mamy dafa jël téléphone am. message Mbathio. waaw ne mon chéri comment tu vas xaaral ma àll 1 million ba jamono neex barki yonent bi. léegi 3 jours kii dugg fii mel ni comme si rien n'était. ñun la ñuy foowee. waaw. Cobra kii Mbathio du dëgg. Mbathio tëdd ci ay saaga maye pat mu ngi ci 4 heures du matin fu mu toll nii. wax leen ñu lu xew man dama jaaxle man. man xale yu jigéen ñi daal jaaxal nañ ma.
mami daal dëbb na fi ba mokk daw est-ce na que mami jarul daal woote dëbb na fi point ba de presse mokk daw ñu na wax si. jar na woote point de presse de mami daal dëbb na fi ba mokk dem na mbaa ca maye patt beeg dignité beeg personnalité bi lii daal la def tëdd ci saaga xer nga sam est-ce que procureur tëdd ci Vénus Ndour autosaisir aussi procureur Ismaïla Mbaye nag xam Ismaïla Mbaye nag mani Ismaïla Mbaye xam na li xew lépp moo tax ba riir wi jibee daal di bëri daw dem ndax man de kenn ko xaw fi ma lu limaale man day damaa waaru sangu ni birin jigéen yaa 4 jours waaw Mamy Cobra moo bind message Mbathio Ndiaye ne ko Waaw. ma chérie comment tu vas maa ngi gis problème bi maa ngi lay lebal 1 million ba jamono neex yàlla xam na ko ci million bi waaw waa léegi million si bi diggante bi lu fi xew ba Mamy Cobra dugg fii wax yi muy wax yi ay ngénteeg ay tuur ak après dem qu'est-ce qui se moo ma passe? jaaxal est-ce que Mbathio neewu ko million boobu téye ko fayee ko sa bor wala téye ko def ko nangama non nangam xam nga tamit Mbathio léegi Mbathio dafa mel ni tontu ko nag est-ce que du loolu tamit moo naqari bi ñu ko wax da ko ignoré Mbathio tamit dara la yow waa yow Mbathio yow naka ngay mën a yóbboo million Mbathio dafa ni moom benn naka jéeg kii aka saasaay waaw Mbathio Ndiaye est-ce que nu maye nii patt bi patt bi mu maye aka nii si live bi saasaay patt boobu la maye si WhatsApp bi Mamy Cobra Mamy Cobra yi xam naa ne kon looloo ko looloo netti tax mami yéggi Waaw. looloo tax te mami lu ko waay lebal dala koy fay waaw million ba xam nga bu Mbathio nekkoon sax ne ko gars yi jërëjëf di ñu wax Siri waaye da audio ko may xanaa tamit Mamy Cobra dafa am ay audio yu mu jot man dama jomme man Mbathio koo audio foofu man sama loxo ci kaw aw ma audio sama loxo ci kaw fu ma neex laay daaga aw ma audio waaw dëkk bi daal yëngu na aw ma audio su ma tëddee damay nelaw ba yàndar waaw man c'est la première fois sax may leet yow Kaliphone foo laay fee ma yéeg ndax dangaa baax yow kenn gënu la foo laay fee ma yéeg nga xam def nga man kenn liis xaw ma nii def leer nii def jongo kenn xaw ma ci ay détails te duma détail je fais pas de léegi détails luy problème bi fi mu toll nii parce que Serigne Babacar Malick mi ma yaakaar bëgguma xam xam nga man sama bopp daf maa doy man Mbathio man xola man rek carrière solo laa man damay def sama carrière solo man carrière solo laa yàgg def 2005 ba tey Mbathio dafa marqué empreinte am yéeg ci ay seenu bercé fu ne du ma taxaw ci internet di xuloo jamais de la vie je le ferai jamais ci àddina duma ko def loolu la waykat bi woyoon kii Fallou Dieng ma ne maana aka bëri maana personnalité waaw aka baax waaw personnalité barke Rasulaay ay seen Fatou sa jigéen ñi non sama jigéen ñi daal dëkk bi yëngu na lii mbaa procureur bu si autosaisir wayo gis nga wayi tukulóor ya doon way abi Arona Diop keroog ba mu génnee France jekk mel ni Emma Mali takk ooram yu rafet yi tukulóor yëpp yu xóondoo Kaliphone naan leen leen Kaliphone yaa ngi fàttali ko ba tukulóor yëpp yu xóondoo nga naan leen wuy lii lan la yéen ana abi Arona Diop génnee koor yu rafet ya sol lu weex abi Arona